coow lu bëri lii bëri dóor la lii day ànd ak xaalis lii dafay ànd ak préparation damay waxaat mu leer. booy concentration bi ñu war a am contact bi war a nekk ci seen yaram moo nekkul ci seen yaram booy kenn ku nekk bodybuilding nga fiy jaay punkal rek di neewi di dem plus ngay punkale nag di ngande di jël poids plus que sa bëre di wàññeeku dama koy waxaat saa su ne. Balla Gaye ba 2006 du woon Balla Gaye bii du même prise lay defaat ndax dafa am cër yu màgg ci yaram bi loo xam ne da nga naan def ci 6 secondes mënatu koo def ci 6 secondes dana ko def ci 30 secondes mais loolu biomécanique la faw mbër yi am xel tuuti ci seen état de forme buñ koy dee indi ci bëtu nit ñi waaw mais ci say wàllum bëree day xajam dama koy waxaat te luñ gën a dem nag maa la koy waxaat naa amaat beneen combat ñu wax état bii bu koy ndoitee day daan waat mais état bu mu indi yow daa xoros non selon d'accord ma ci selon adversaire am d'accord ma ci état bi Mopol. waaw léegi Lamine Fall waaw ñëw après Mbaye Gueye yéen a ngi waxtaan bu am solo quoi mais nu mu tuddee ko si Bakary man dama lay faral di suivre quoi man li may dugg si laa bëri man ak Colifay ñoo bokk ndey ak baay. Colifay numéro 2 ah. waaw Mopol yow dama lay seetaan bapat ba taay aussi ñu nekk lu bëri liñ xamante xëy na boo ma gisoon li ma xam. dëgg la mën naa nekk de. ñooy ànd guddi ak bëccëg. dëgg la. man ko ci Bakary dafa nekk koo xam ne dama koy seetaan. dëgg la président di nga wax làmb lu am solo mais président am na loo xam ne da nga koy fàtte quoi te làmb du ànd ak théorie quoi. waaw Lamine Fall xam naa la kay xamee naa sa kanam. amee dégg. dëgg la looy woowee théorie. maa ngi jégalu kon grand bi. dama lay laaj. non moom mun nga ko wax ak moom de moom day laaj. maa ngi ñëw. fii kër américain la de man amul problème yooyu de nit wax. moom mun nga ko laaj lépp. waaw noonu la demee xeeru fajar ngay waxal nii mais dama ni. waaw ma ne la mooy théorie. maanaam xam nga tey jii nii maanaam làmb maanaam nit ki balaa nga koo mën a juger dëgg da nga koy jàngat ba pare xam ko xam kii lan mooy qualité bëreem. mais lan mooy théorie. maanaam xam nga Thiat Daouda Fall. sànq am nga benn wax boo xam ne dafa nekk ci sport mooy tey jii Balla Gaye 2 ñëw xam nga Sa Thiès ñëw loolu am na benn yan bu diis bu nekk ci kawam boo xamante da koy bëre waale mais Thiat Daouda Fall ku ko xam ne carrément mën na bërekat la comprendre lan mooy théorie boo déggee ma ne lan mooy théorie mooy comme par exemple mooy tey jii yow yaa ngi ñu bëgg forcer ne carrément Thiat Daouda Fall mënta bëre te Mopol mi xam na ne Thiat Daouda Fall bërekat la yow mii sax xam nga ko mais boo ñu xamal li nga xam rek bàyyi man ma wax li mais grand bi Thiat Daouda Fall su ma ko doon conseillé tey te dama lay wax xam nga lan moo yàq làmbam mooy ama neex moo nekkul mbër boo xamante ni da ngay taxaw di ko déglu boo ko agressé da nga koy am Boy Niang 2 bi nga xamante ni sama gars yi nañoo ànd guddeeg bëccëg bi muy bëreeg moom sax li laa ko wax nekkul mbër mooy xaar da nga koy agressé teel koo jàpp daan ko mais boo taxawee déglu ko li muy maayeen yëpp sax. bi mu Thiat Daouda Fall bi mu jëlee combat bi. pose question sa waay Koutsou Bakary. Thiat Daouda Fall bi mu jëlee combat bi Pape Mama. xam nga xam mu pare. après nga posé ko. ma gën koo leeralal ba dama koy gën a leeralal mu comprendre sax pour wax la dara Thiat Daouda Fall bi mu jëlee combat bi xam nga Pape Mama. Pape Mama bu xeex woo na ma téléphone wax ak man juste pour leeralal lu gën a leer. waaw. sama waxi démb mooy sama waxi tey dama la koy waxaat. booy bi li muy war a contact. du contact bu ay xarit lañ. boo jàppee gars yi daan. loolu day tax sa bëri di gën a nëx dama koy waxaat. Thiat Daouda Fall lu mu mën a bëri nee naa leen teg leen mbappat ngeen teg fële. bëre dóor boo ko dee def soo ko dee préparé ci sa école bëre dóor la war a doon. moo tax man la ñuy seen bëre dafa des dama koy waxaat. boxeur kenn du ko jàngal déplacé wu kese entraînement combat jot nga ne ko takkal gaaw dóor munul ne xel ma la muy gis du doon benn loolu la ñu woy dama koy waxaat ci théorie munoo doon mbëru bëre dóor nekk biir entraînement te doo takk gaaw di dóor munul ne. Mopol jox ko beneen question kon. waaw après Galaye mooy dem. parce que demande Koutsou Bakary nuyu naa leen yéen ñëpp. Koutsou Bakary ci ama neex laa la bëgg a laaj ama neex ban bëre la am bu tëb làmb bu du plaqué boobu muy def. ak ban bëre sa kawoo. ban bëre la am. par rapport ak Thiat Daouda Fall nga xamante bi ñëpp xam na ne mën naa bëre. ñi ci live bi ñëpp xam na ne mën naa bëre.
ama neex bal bëre la am. waaw. ama neex musul am bëre ama neex ak Lac de Guiers ñoo yem yoruñu bëre. ma Paul waaye la ama neex. xam nga yéen moom laa leen wax c'est que nee naa leen yéen fi ngeen di analyser ak man li may analyser du benn xam nga sax du benn su ma gisee mbër boo xam ne nii lépp lu muy def mooy maanaam base daan ñëpp mën nañ ko ku doonul mbër sax xam nga ne su ma jàppee ci tànk bu ma tegee loxo ci kaw placage la jëm loolu bu doonul mbër maanaam bu jàngoo bëri. mais ama neex Bakary même bu mënul bëre daa am for. ama neex man jàpp naa ne mbër dax ku bëri ci làmb ji. waaw dafal ndànk. mais ku nekk dafa am for. xanaa posé woo leen question rek. saa boo posé question da ngay mel dëgg dëgg mu tontu la. bu fekkee ne da wax kay mën ngaa wax kay ne ma léegi ama neex lii la mën la d'accord aw ma ci problème lii lu métti la. tey daa am ndam de tey daa am ndam de. lii daa métti de yaa nga métti dama la koy waxaat nee naa la qu'importe no matter what ak lamb juñ mën a tëgg teg ko bu ma la analyser la takkalal téere du dañ te dama naan la enregistré la xanaa loolu gën a dee. ama neex dama la koy waxaat ama neex mbër mu koy daan da koy xaar benn ngi noonu doo ko agressé sax déjà mbër bu koy daan da nga koy xaar. Dos kii bu paree après combat mooy wax combat après. tey ama neex bu ko cat daaw dafa xaaroon bu ko cat daaw dafa xaaroon wóor na yàlla ama neex li mu liggéey ci état physique kaw gi li ne ci kaw gi moo koy rëpploo te ca la jëmoon même problème bi moo ne woon contre Bébé Diène même chose. mais coach dogguma la de mais état physique ama neex bi d'accord os. non d'accord mu ci moom wax naa ko sax téléphone naa la mbër yaa ngi foo de wax naa ko téléphone. ah ouais. bah oui. ma Paul wàcce ma. ah Galaye jaajëf Combaan. ok mais après balaa laaf bee jeex nga waxtaan ci ama neex ak kii Mor Kang Kang. loolu du combat. bàyyi jàmm bàyyi ama neex dem ci kaw sax au moins bàyyi seen taxaadi Combaan. sama gars siyaar naa leen de. jërëjëf Diar. ma bëggoon naka mu kër su Bakary. waaw. damay toog quoi. am tawfeex. damay toog alaaj ma Paul xaar ma julli ñëw dégg nga xaar ma julli ñëw. voilà amul problème. Samouraya maa ngi ñëw dégg nga Bakary. bàyyi ma laa wax. Bakary naka mu. yéen jaar. maa ngi lay bëggee de. yéen doon jaar bu baax a baax. te soppe laa dama lay seetaan lu bari sax. ñu ngi bëggee Comba Diallo. yow moom si loo dugg day am safara. abe bu dul ñàkk man doomu tàngo yam. yow moom xam naa ne moom xam naa bi jour bi ñu lay génte jour guerre mondiale dafa amoon. kon nag bu boobaa xam naa ne ñu nekk ci laax yu bëriwul de. yow moom xam naa ne yow sa lépp a tàng yow sa lépp day ànd ak coow. waaw ba ci soxla ci sax daa tàng. waaw mais yow sama mbër bi du ma dégg nga si wax sax si te bu ànd. waaw bu saa yu waaye loolu après la. jàpp si rek coono non baat foog muy wax si sama mbër bi nag ma Paul. waaw dinañ si wax mais débat du loolu si dafa andi dañ si débat ba mu daanee ba léegi ñëw fi te fii la nekk di wax si moom ba mu am combat. salaamaaleykum. non dina ñëw incha allah dina ñëw kaay ko jël ah Combaan yeggali après Ousseyn ñëw. kat daaw dafa am Mor Kang Kang kay war naa taxaw. mais Bakary. mais ñu ngi leen di ziar. mais lamb ji tey ni ñu ko si Bakary ñu ngi lay ziar. donc xanaa da ngaa yuuxu ba baat bi dee. non pourtant yuuxu ma de. damaa kontaan rek. kon kontaan mooy def noonu ñu ngi lay ziar bu baax. parce que bettu ma quoi. am ci yoon. waaw lan moo tax nga di bettu la. waaye amul bëri bu ko def. yow ma Paul. waaw. daal gars yi dañuy fàtte lu bari. ama ne ay mbëri të rek la daan. te ma Paul dama lay wax lii nga jël ko si ama neex. ama neex du génération booy yi ñu koy boole nii du seen génération. waaw loolu ñëpp xam nañ ko kañ booy kañ waruñu ko woon sax jël. non xam nga tax ma ne xamuñu ko xam nga lu tax. parce que dañ gis ne ama neex mettiwul maanaam soxorul. te ama neex dama lay wax lenn. ama neex ku nga xam ne mënoo kaa sonal ba kay daan. waxuma la génération ñoom ñi waxuma la sax ñun. xam nga ñun sañu génération ñoo njiitu génération ñoom caatu daaw dafa si làmb. waaw loolu ama ne du génération ñoom Ama Baldé. est-ce que yaa ngi may dégg ma Paul. mu ngi lay dégg waaw. dama ne ama neex du génération ñoom Ama Baldé. génération ñan la.
ama neex ñoom Paate Balde la bëree ndool ah ouais. maanaam ñii xamuñu ko te ñoom bi ñuy dugg ci làmb fii la fekk ama neex xam nga ñan la bëreel mbapat ah waaw waxal ma. ñoom les deux magu booy bii la bëreel mbapat yaa ngi may dégg bu baax. ama neex ñoom Paate Balde la bëreel mbapat ama neex ñoom Forza la bëreel mbapat Bakary mu ngi ñëwaat nee na ok. maanaam ama neex du génération bii te ama neex dafa am benn atu bu gars yi bàyyiwul xel mooy ban. ama neex mu njëkk dafa wéetoon ci làmb doomu daal maa ngi lay déglu damay xaw a togg quoi moo tax mais maa ngi lay déglu ah. ama neex ay rakkam dañ ko dab mooy ñun ñii ñëpp man ay gàmmu géy ay Youssou Ndour dañ ko dab mu neex ko mu naxari ko day entraîné ci nii wala ci nële te ama neex bu entraîné la nekk ci moom ci bëre nekkul ci booy yëpp ama neex finisseur la finisseur pour nga taxaw rek ama neex fexe ba nga laal suuf loolu moom moo ko moom sama gars yi ziar naa leen. démérité wu la mais ñu ngi delloo jaar mais doomu Dangu. waaw mais jël bi yow jël bi man gisuma chute quoi pour man. alors nga jël sa téléphone rek nga jël sa temps après nga xool. maa ngi yow. expliqué xam nga lu tax non man tooguma fii pour nga gis ci xam nga lu tax moo loolu. bi jël bi amee arbitre yi defuñu benn réaction joxewuñu victoire. dañoo dem VAR. dem xool ba mu doy leen. ñu ñëw ne kii moo daan yow boo taxee fii ne gisoo jël kañ da ngay dem sa téléphone. waaw non mais boo déggee ma ne gisuma jël bi xam naa ni arbitre bi joxe na victoire bu joxee victoire cela veut dire que ni am na jël. waaw léegi kañ kon kañ. mais man dama bëggoon nga expliquer ma bopp bi moo laal wala dafa dóor wala mokk lool quoi laa bëggoon xam. mais doomu daal yaa ngi woon stade. maa ngi woon saat. ok d'accord. waaw non Mobol. waaw. benn. ama ne gis nga benn loxo bi moo ngi ko bal caat Daouda Fall. benn loxo ama neex rek moo ngi si kaw caatu Daouda Fall yaram. yéen a ngi dégg te caat Daouda Fall mbaggam mi tëdd na ci suuf si bu yàgg. bi ama neex di def 3 appuis caat Daouda Fall mbaggam ak boppam yëpp moo ngi si suuf. waaw mbagg bi ak bopp bi la. yëpp ñoo ngi si suuf laa la bi ama neex di def 3 appuis. xam nga arbitre bi xam ne chute am na. arbitre di dem. toog si télé bi xool VAR ba mu leer ñëw joxe. non doomu Dangu man d'accord naa de. mais dama lii rek laa bëggoon xam. li nga ma expliqué nii loolu laa bëggoon xam. waaw wax ma loolu da nga naan expliqué ma kañ mais boo ne yow gisoo jël la kañ. non jël am na ama neex daan na jël am na. mais laa comprendre lu woon quoi. nii la demee nag. gan yaa ngi ruux de nga naan ama neex daan na. ma non moo daan. gis nga ama neex boo ko respecté wul doo ko daan ama neex champion la. te kaay ma wax leen dara si ama neex ngeen bu xale daanu ko de. non du jaaxaan de li ma lay wax nii du ay respect wala ñàkk respect. ñoom xamuñu ama neex. non. c'est-à-dire xam nga nit ki booy bëree moom pour nga daan ko il faut nga xam ko. dëgg la. xamuñu ama neex. mais doomu daaw ko. day yaakaar ni Cheikh Daouda Fall la moo ko daan tey. non xam nga lan non xamu ko. xamu ko. xamul ama neex. déedéet billaay xamu ko. d'accord mais état bu mu indi état bi baax na. état kan. état Cheikh Daouda Fall mais ama neex tamit état bett na ma trop ma la. waaye Mopol ama neex wax naa la ko démb. Mopol. waaw. ama neex ñun duñ ko seetaan mu bañ a entraîné mu nekk day entraîné mu naqari ko day entraîné. mais pour ay mel woon contre bébé Diène. waaw non boobu. musul mel ni non boobu dama lay leen de Mopol. waaw. ama neex dama lay leen ma wax la leen tey jii ma révélé la benn affaire. avant combat bi gis nga ko mu def benn interview mu ne après combat bi day bàyyi bëri. waaw dégg naa waaw. xam nga lan moo taxoon. waaw. ay coono yu métti yu ñu doon ko teg. ay coow yu ba mu mu ne doon ay non coono. coono yu mu doon daj quoi. yu ñu doon ko teg ñun ay rakam di ko teg si entraînement ba mu ne lii làmb jaru ko. ah ok mais yow moom da ngay entraînement. non bu Billahi. jàngu Mapol boo gisee vidéo bi mu nekkee si géej bi
non doomu dañ doon teg ay coono. doomu daal moom day entraîné bokk nañ bis. voilà ama neex dañ ko doon teg ay coono billaahi ba mu ne bu paree day bàyyi bëre parce que li mu daj ci combat bi ci ay coono masu ko daj ba mu dalee bëre ba léegi te ñun ñii di wax ak yow nii man minimum ama neex bu dee 6 ans wala 7 ans jiitu na ma ko ci arène. kan ama neex. man ama neex bi muy bëree premier grand combat ama neex. ma Paul ama neex mag la de. daa dëgër rek non ñi xamuñu ama neex premier grand am combat ama neex. mooy sama premier combat arène. kan yow. waaw. premier combat grand ama neex laa la wax. ma Paul kalaaf bi kañ la woon. kalaaf bi ñu bokkoon. non déedéet première kalaaf bi ñoom Balla Gaye bokkoon première bi laa la wax. loolu xaw ma kañ la woon na de. du 2005. loolu xaw ma kañ la woon de wax dëgg yàlla. 2005 ama neex bëri na kalaaf. kan ama neex. waaw 2005. kalaafu Gaston la boobu. kalaafu Gaston bi. loolu yàgg na. te bi muy bëri si kalaaf bi bëri na ay combat. ah ouais. ama neex de kalaaf boobu moo ngi ci bokkoon ak ay jaar mool 1 ak usine doole. waaw dëgg la kay. 2005. 2005. moo tax ma ne la booy xamuñu ama neex. waaw non xam nga dèjà moom ama neex mooy dafa am lu ko tënk. ama neex dafa lekkoon aussi avance su ñaamu ndaw. mais moom ñaamu ndaw dañuy bëri. non dañuy bëre. ah mais loolu tamit lamb quoi lamb kenn xamul lan. non xam nga dañuy bëre non dañuy bëre. ma Paul. non xam nga dañuy bëre mais gars yi nekk si kaw nii xanaa bokkuñ si waxtaan bi kii du Dakar ak Ousseyn. parce que ñi def demande dafa bëri de. ma Paul xam nga dañuy bëre. ma Paul man dama bëggoon wax sax wàcc quoi waa xam nga waxtaan bi daanaka boo xoolee day demee boor quoi. waa ji te nit buy waxtaan léeg-léeg fi mu toll du respect nga koy dagg da ngay bàyyi ba mu yeggal quoi. waaw loolu moo tax ma tëj micro bi waaye nag bëggoon naa yàgg pour wàcc quoi ndax man moom bëgguma toog dama bëgg a wax sama avis rek sama xalaat pare ma wàcc gars yi continuer ñuy wax seen xalaat ndax ku ci nekk sa xalaat rek ngay wax waaw man moom xalaat bi ma am mooy sama gis-gis bi may waxee mooy bi ci njëkk mooy parparloowu ma man làmb lay dund ndax ñëpp làmb la ñuy dund. waaw non jarul tontu loolu jarul tontu. waaw waxal rek waxal ñu maanaam sama man mii wax sama bopp rek moo may intéressé quoi. ci waaw ñëwal rek sama waaj yow fii indi loo xam ne fii dañuy waxtaan rek ñëwal rek. non dañu man meruma si Aliou man nii laa mel ni may waxee nii laa mënee quoi. da may bàyyi rek mu yeggali xëy na boo ma dogul woon mën nga bañ a xam sax ni may waxee quoi. ñoo far on est frère quoi. soo déggee mën a làmb la ñu dund maanaam mooy du ma mbër waaye dama yàgg entraîné du ànd ak mbër yi nekkoon écurie Mor Fadam di ànd ak mbër yi yàgg fa yaa ngi dégg jamono bi ñam maaw du fa nekk ñam Pape Diop ñu doon wax ambulance ay ñam Dora Aw boobu maa ngi topp ci làmb di ko dund avant ñam Balla Gaye di egsi génération boobu laa doon topp kon yàgg naa dund làmb kon dama bëgg wax ni ñun lépp lu ñu wax ci làmb am na as tuut rek lu ñu ci maîtriser doon tax xamuñu ci lu bari noonu lañ ko mën a waxee waa làmb tey ji ni ma ko jàngatee gisee ko man dama gis ni arbitre bi bokk na ci li saboté tey làmb ji ndax man gisuma surtout Daouda Fall gisuma fu mu daanoo ci li saboté tey làmb ji ndax man gisuma surtout Daouda Fall gisuma fu mu daanoo man loolu laa gis yaa ngi dégg moo tax man làmb ji tey ni ma ko gisee dama ne arbitre bi mooy yàq làmb ji ndax benn foofu noonu waru foon joxe sit li ma gisoon mooy bu mun ta lu mu doon def mooy mu wootewaat ñu bëre quoi loolu te man dama gis ni tamit njaax léegi arbitre nangootul muy am ci làmb te da ngay gis mbër yi def njaax sax ñu jox kenn victoire te tamit loolu faaw ñu bàyyi xel loolu quoi dëgg la dem nañu VAR ñu xool est-ce que tamit seen VAR bi dëgg li mu war a matale ci angle yëpp est-ce que ñoom tam am nañu matériel yooyu quoi te tamit fii Sénégal la comprendre nga moo taxoon daal ma ne làmb ji daal ni ma ko gisee daal ni mu demee bis bu seen génn woon làmb jooju kase nañ ko sans verdict man du ma bett quoi. mais Diop. waaw yow koo faraloon ci combat bi. non man faraluma kenn wax dëgg yàlla. ah ok d'accord. man faraluma kenn way sérieusement. mais Diop VAR. gars yi maa ngi nuyu ñëpp bëggoon participer tuuti rek après ma wàcc quoi. doomu daangu maa ngi lay ziar bu baax maa ngi lay bëgg nag di la suivre bu baax yow tamit. ñu ngi dolli ziar waaw ci sa am jom xam nga wax dëgg yàlla ci sa palmarès ndax ñëpp xam nañu mbër mu saf làmb nga mbër mu am jom nga mosoo yàq làmb te
am nga problème sax am adversaire ndax lan ndax mbëri bëgguñu ko tàng. dëgg la loolu lay wan ni kon sa fulla ak sa fayda moo la indi foofu kon yow tamit fi nga ko teg noonu yow bul musa bàyyi sa loxo continuer rek yàlla bëri na sutura quoi. jërëjëf kontaan nañ yi ma gis bu ko mbër yi gisee dinañ ko gën a daw. bon gars yi dama bëggoon participer si combat bi rek. waaw ayca Ouzin jëlal. ok donc Dango maa ngi lay nuyu bu baax. waaw ñu ngi lay fay. question pour yow quoi. waaw ayca. man nag tey Thiat Daouda Fall laa faraloon mais dafa daanu. dafa daanu. parce que bu mu jógee moom gis na boppam bi nu mu mel. dëgg la. te bopp bi mu njëkk ci teg def na kaatapit dafa daanu quoi loolu moom amul lu ñuy werante quoi. dëgg la. mais tamit Bakary Sanga dafa wax ni Thiat Daouda Fall mënul bëre. mais mënul bëre. xam nga neexul dégg nag. mais man waxu Bakary bi daf may duuteloo quoi parce que man damay seetlu Thiat Daouda Fall ah rek ni muy benn façon bi lay bëree mooy dalay jàpp def demi flexion bëtt la yéeg la wala mu plaqué la wala mu kal la wala mu caxabal la à chaque fois moom noonu lay bëri te pour man làmb da nga war a stratégie yu bëri ba pare tamit dafa am benn faay boo xam ne dama koy gis si moom parce que du mbër yëpp ngay ñëw jàpp daal dafa am na koy toll si làmb mbër mi dañ koy duma doo koy daal mbër mi da ngay xeexam moom doo ko daan kii da ngay ñëw bëreeg moom daal ko tey jii nii bu demee ba dajeeg mbër boo xam il faut nga duma ko pour parce que tey combat tey bi bokkoon na si tey bu touché woon ama neex bu na daan ama neex mais mënul touché ama neex parce que mënul xeex ba pare tamit booy benn affaire dafa ma jaaxal si ñoom quoi mooy maanaam li ñuy chargé seen poids bi chargé sa poids bay mënoo xeex bu jaar yoon dal na rek si combat ak Sa Thiès am na leçon yu mu si jëlee déglu naa ko mu am lu mu wax kon man pour man Thiat Daouda Fall war na xoolaat bu baax a baax bëreem parce que am na nooy bëree ak yenn mbër yi ak du bokk ak yeneen mbër yi mel ni ay ama neex am expérience su làmb parce que loolu leen may ñu jël boo defee ay demi flexion la ngay sukk doo ko